waaye Sénégal moom yéeme na heure bi ñuy julli it place liggéeykaay yi da ngay dem nit ñi ubbi seen barab di liggéey dafa mel ni nit ñi fonkuñ diine loolu diine bëggeewu ko noonu nag da nga ciy wax ak nit sax mën naa la julli dégg naa du farata mais du farata mais sunna bu dëgër la sunna bu dëgër jullit war koo doyee daal mbokk yi loolu bàyyi nañ ci xel kon sunna mu akkada la waaye nag ci àqi képp ko julli jumaa war muy góor kon nga gisee ne julli it warul jigéen donte nag sopp nañ mu teewe ko bu dee jigéen joo xam ne nii xawul taaru daal mënul indi jafe-jafe mënul indi fitna waaye jigéen ju am taar lool den jonkoma kooku nag tere nañu muy dem ci jullikaay di roofala góor ñi di indi jafe-jafe di indi fitna kon góor lañu wax na doon naaqil warul ab dof na doon ko ànd ak xelam doon baalix na doon ku kàllafe ñoom ñëpp jumaa da leen war xale yi nag taamu nañ ñu yóbbu leen ci jullikaay ba loolu it baax na ñu yóbbu leen ci même jumaa même julli jumaa sax mu nees na ci indi xale bu dee xale boo xam ne aada woowul di foog muy perti ba waaye julli ñam soo ko xamul ci moom mën nga ko indi boo demee ci xalil ne xale buy foog boo xam ne xam nañ ci moom aada foog ku mel noonu waree su ko indi ci jullikaay muy sonal nit ñi bu dee àjjuma moo tax ñuy wax waaw loolu mbokki nañ ci bàyyi xel na doon ku wér kon julli ayib waru ko feebar sunna luñ ko bokk ci moom na doon muqim bañ a doon kuy tukki it bi ko defee mu wér donte ñoom it mën nañ koo sopp ci ñoom waaye nekkul daal lu leen war mooy muqim moom mooy ki jege ki nekk bañ a nekk ci tukki ngeen baal na alxarib lañ bëggoon wax waaye muqim mooy ki nekkul ci tukki moom sopp sunna lañ ci moom ginnaaw doo musaafir sunna la ci yow nga dem ci jullikaay waaw nga jege it fa ñuy jullee mooy alxarib min al jaami nga jege fa ñuy jullee foofu ulama yi ne leen farsax diggante bi na doon farsax nag mooy ñeenti kilomètres yu tegal 4 kilomètres yu tegal 500 boo xoolee daanaka juróomi kilomètres am na ñu koy taaw yi sax ba 6 kilomètres fa ñuy jullee ak fa nga dëkk bu dee mat na ñeenti kilomètres yu tegal 500 4 kilomètres 500 bu dee mat na ko wala mu ëpp ko julli nga engagé wala nag soo ca demee bu baax waaye nag ci kaw fa ñuy jullee génn dëkk ba yaa ngi fi yaraax ñu ne dañuy julli jàmm gën dañuy julli Tëngéej wala Bargny xam nga loolu génn dëkk bi te man dafa sax boo góorgóorloo dem baax na de waaye warul sunna luñ ko ci yow ndax génn dëkk bi waaye fu doon fii yaraax boo demee ci pays européen yu mel noonu dafay am da ngay gis dëkk boo xam ne dafa rëy ba mën ngaa nekk fii ci benn quartier nga dox 10 kilomètres wala 15 kilomètres dem ci beneen quartier ci lépp yaa ngi ci quartier bi génnoo ci benn quartier bi rek mën nga ciy dox diggante 10 kilomètres wala lu ëpp 15 kilomètres te taxul nga te même quartier bi la dëkk yu mel noonu fuqaha yi dañu wax ne boo ci nekkee julli juma ak julli it yëpp lu barab ba sori da nga faa war a dem nga julli ci même bu matee far sax mooy 5 kilomètres yi da ngaa war a dem waaye bu génnee dëkk bi nag ñu xool fa ngay jullee bokkul ci dëkk bi génne dëkk bi diggante bi mat na 5 kilomètres maa 5 kilomètres yu màggee kooku bu dee it muy Korite Tabaski du sunna ci yow bu dee julli juma it waru la mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu ko defee xale bi ak musaafir bi bu dee musaafir boo xam ne yéenewul fa am ñeenti fan wala du ko ëpp moom dañ koy sopp ci moom xale sopp na ñu indi ko si julli it ki tukki it te yéenewu fa am ñeenti fan julli gi waru ko waaye nag sopp nañ mu teew julli gi loolu dañ ko sopp rek ne bu teewut it du ci am benn daan julli gi it defee ko ci mbooloo sunna kifaaya la mooy bu ko mbooloo mi defee rek wàcc na leen moo tax ñi fi ñëw fekk imam sëlmal dañ leen di tere ñu bañ a organiser foofu beneen mbooloo naan dañuy julli mbokk yi loolu des fois nga gis ko ci jullikaay yi dañuy gis suñu diine imam sëlmal la gaa yi ñëw nañ mag nañu effectif mbooloo ñu ne nañ organiser fii suñu julli diw jiite loolu dañ koy sib fu imam jullee ba noppi ci barabu jullikaay ba noppi keneen bu mbooloo ñëwee même bu ñu matoon téeméeri julli sax ku ne da ngay ber sa julli
kon ginnaaw jullit imaam ca barabu jullikaay ba beneen mbooloo ñëw ñu jiite leen ñu defaat seen julli loolu makruh ci makruhaat yi la jullit it sopp nañu defee ko ci nandu fooy fooy ab bayaan loolu moo gën a dëppook sunna nag waaw defee ko ci jàkk nag moom sit nañ ko dañu wax ne borom xam-xam yi ne doonte Madinatu Munawwara la taamuñ ko defee ko ci jàkk waaye bu dee Makka la ñu ne defee ko ci jàkk ja moo gën ndax nee nañ li ana nawara ilal kaabati ibada jëmmi xool kaaba gi jaamu yàlla la moo tax bu dee Makka julli gi dañ ko dugal ci biir jàkk ja waaye fu dul Makka ci dëkk yi bu ñuy julli it nañ seet bayaal ñu defal allahuma nag lu dul bayaal amu fa wala bayaal am na fa waaye jafe-jafe am na mu ngi taw wala mu ngi ngelaw ngant daal am na su boobaa mën nañ ko defee ci jàkk waaye su ngant amul la gën mooy jullit ay ñu defee ko ci bayaal bu defee ci tënk loolu moom lañ doon wax mu aju ci wàllu julli boo defee nag ku ñëw bul naafile léeg-léeg nga gis suñu julli yi gars yi dañuy ñëw di dawal rek looy dawal foofu bu dee bayaal la bu fekkee bayaal bu ñuy ñëw bu ñuy jullee soo ñëwee ñaari rakka sa ñaari rakka yooyu ñaari rakka yi lan la loolu foofu bu dee tahiya la tahiyatul masjid bañ jàkk ngay nuyu foofu du jàkk rek waaye bu dee jàkka fa ñuy jullee nit jàkk la soo ñëwee balaa ngaa toog defal ñaari rakka loolu moom la ñuy wax tahiyatul masjid waaye bu dee naan fooy fooy benn bayal rek soo ñëwee toogal allahuma nag lu dul julliwoo suba waa ji sàggal jullil suba ñëw ci jullikaay ba bala ñuy julli gaaw nga julli sa suba waaye boo ñëwee nag julli woon nga suba ba pare ba yàlla toogal nga xaar imam ñëw loolu mooy mashhur ci mashhab Malik waaw ndeysaan bu ko defee kàbbar yi julli it ñaari rakk la rakk bu njëkk bi sopp nañ jàng ci ginnaaw Faatiha suratul A'la sabbi isma rabbikal a'la rakk ñaareel bi ak washamsi wa duhaaha waaw mu ngi noonu yooyu itam lu ñu sopp la bu jàngoon yeneen saar it baax na de neewuñ tënk ñu ne fokk saar bi lay jàng waaye mooy li gën a dëppoo ak sunna mu jàng saar yooyu bu dee imaam bu ko mën na bu defee rakk bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar ginnaaw kàbbar armaak rakk ñaareel bi juróom-benn kàbbar ginnaaw kàbbar jugaay ba loolu ngeen bàyyi bu xel ki ñëw ci jullit it mu fekk imaam nekk ci jàng rakk bu njëkk bi nga fekk imaam mu nekk di tari kon mel ni nekk pare na ci kàbbar yi bay tari soo ñëwee kàbbar ak sa kàbbaru armal nga kàbbaraat yeneen juróom-benn kàbbar muy def nga sa juróom-ñaari kàbbar boo ko fekkoon ci deuxième rakk bi boo ñëwee kàbbaral sa kàbbar muy bi lay dugal ci julli gi nga kàbbar yeneen juróomi kàbbar waaw muy juróom-benn kàbbar boo ko defee bu sëlmalee nga jóg fay rakk bu njëkk ba mu la rawee waaw su boobaa boo koy fay booy jóg nga kàbbaraat yeneen juróom-benn kàbbar muy juróom-ñaari kàbbar yow mu waroon kàbbar ci rakk bu njëkk bi waaw kon mu ngi noonu waaw yi masala nag nañ koy xam de parce que ndax léeg-léeg mën nga ñëw fekk imaam raw la bu doon nag da ngaa ñëw fekk mu ngi kàbbar jeexalagul kàbbar yi suba da ngay xaar rek su ñëwee moom fekk nga ko rawee na la 3 kàbbar première rakk bi 7 kàbbar mu rawee la 3 kon des na 4 bu paree ci 4 yooyu yow kon da nga xam ko rawee na la 3 bu ko defee nga wàññeeku kàbbar sa 3 kàbbar yooyu bu doon ñaari rakk nga ñëw fekk ko tam mu rawee lay kàbbar tam noonu nga koy fayee ndax moom bu noppee ci kàbbar yi rek dèjà yow di nga xam kon kii ñaata kàbbar la rawee waaye boo ñëwee fekk ko muy jàng moom comme ni ma ko waxee léegi rek mbokk yi ñu njëkkanteeg temps bi masala yi moom day xaw a gudd moom loolu doo mën di leeral yëpp waaw ndeysaan léegi leneen lu mu bëgg a leeral mooy wàllu woor juróom-benn fan ginnaaw kori foofu mbokk yi nañ waxtaan tuuti ndax ñu bëri dañ koy faral lool daf ko itte lool hadiis bi dafa wax ne
man saama ramadaana summa atba'ahu sittan min sawwaalin kaana ka siyaami dëhri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba mu jeex nga toftal ci juróom-benn fan mel nga ni ku woor at mi yëpp. ak dëhru mooy at mi. loolu nag li ko waral mooy alquran dafa wax ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. kon alxasanatu bi ashri amsaaliha. benn bu baax boo jëf fukk lañ la koy fayal. léegi weeru koor ñaata la du 30 jours bés bu nekk fukk 10 multiplié par 30 lu mu lay jox 300. léegi juróom-benn fan yam cay teg 6 jours yi 10 multiplié par 6 ñaata la du 60. 360 jours ñëw na at maa ngi noonu waaw lii la boo waree loolu la ci yeneen bi jub. waaye nag lii Imam Malik da ci am ay gis-gis. moom nee na taamu nit ki di ko sësale ci kori ñi ne kori nañ rek nga démarré sa juróom-benni fan. dañuy bañ ñi xamul dem ba di ko boole ci weeru koor ci ramadan te bokk ci. nee sax li gën mooy soril ko kori gi nga soril ko kori gi lool mu sori mu am distance ak kori gi. rawatina ngay ku ñuy roy ci diine ngay imaam wala borom xam-xam wala kilifa diine boo dee def loolu ñi la topp di gis loolu dañuy jàpp ne lii lu war la. léeg-léeg nit ñi di sonn ci loo xam ne du farata. te ngeen bàyyi xel ku amoon bor ci biir weeru koor gi kooku kenn digalu ko muy woor juróom-benn fan yi te complété wul ramadan. man saama ramadan la yéen di wax yow sa ramadan complété gu moo tax fayal say bori koor kon woor juróom-benn fan yi jarul yàkkamti jëlal sa temps. ci masabu Malik sax nee nañ mën nga ko woor ci beneen woor bu dul sawar beneen weer bu dul sawar bu dul weeru koor gi mën nga ko cee woor. mën nga tànn mën nga dem sax ba fii ba baraxlu ba beneen baraxlu bi ñëwaat mën nga ko ci woor ndax yow daal wooral juróom-benn fan rek ak weer boo ko mën a wooree kon jarul parax ñi ne tey la kori rek ñu xëy rek gaa yi démarré juróom-benn fan yi taxul ñu taw ko. boo demee ci talxiis man saama shahruhu lisi qad wajaba wa sittatan min ba'dihi muhtasiba ka annama saama li dahrihi wala taxtasu bi sahri lisi lahu talaa. talxiis fi fiqil Malik. kon taamu wuñu sësale ko ci shawal bi di ko yàkkamti taamu ñu wuy ki amee bor mu di ko def parce que kooku ramadaanam complété ko. loolu mbokk yi ngeen bàyyi ko xel léeg-léeg ñu gis gars yi du ci sonne lool sax di ko yëgle. na fekk nag mu bañ a jur jafe-jafe nga sa ramadaan mat na fekk it nga bañ a doon ku ñuy roy koo xam ne dëgg-dëgg am na ñoo xam ne mën na gis nga mbokk yi képp ku ñuy roy ci diine looy def nga ko xoolaat. dama dégg sëñ Samba mu nekk lu am solo ci sëriñ Bassirou Mbacké nee na dafa tolloon ci ak ñàkk wér mënutul woon woor docteur yi nee nañ ko sëriñ bi bawal koor gi wér gi mayatu ko at yi mayatu ko mu ne du bàyyi koor ndax ñi topp ci ginnaawam bari na bés bu toogee wooru ñu ko gisee dara ne sëñ bi wooru te loolu responsabilité bu rëy la ca kanam yàlla xool di ragal yàlla sëñ Bassirou Mbacké. kon ku ñuy roy du xool ci yow diine na nga góorgóorlu looy teg nga di ko teg ci balance charia looy def te di ko teg ci teguwaay ba muy wér tey sóoraale ñi la topp ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu toppee kilifa dañuy jàpp ne lu mu def war nañ ko def ñu mel noonu di leen bàyyi xel ci sa jëf na dafa am solo. kon yàlla nañ ko fekkee ak bu bari mbokk yi yàlla defal ñu jàmm ñu fekkee bis bi di leen jégalu rek ci waxtaan yi ak yi fi jaar yëpp wax dafa jafe mënoo wax ak te doo tooñ doo juum doo wax boo xam ne ci biir wax ji nit mën na cee gis boppam. barab bi nag yàgg nañ fi ndax ci ren bi la ñu fiy def ñaar fukki at ak juróom-benn waaye it suñu itte lañ ko def xëy na doomu nit a matul rek waaye képp ku mës a jël recevoir ci ñoom kàddu goo xam ne tegewul fa mu war a tege wala blessé na la nga xam ne matériel doomu aadama la yéen dong la ñu amee yàlla sottil nag liggéey bi ñu fi def te aar ñi fi nekk ñi ko jiite imaam yeeg yëpp yàlla teg leen loxo ñi fiy julli yëpp yàlla nangu seen julli may ñu fekk at yu bëri yàlla sàmm ñu njaboot bi te may ñu lu ñuy suturloo zaahir ak baatin wassalaamu aleykum wa rahmatullah